ما
kon wax ne man lépp laa bu leen ma waxati mu ne ma xalil rek laa doomam bii Cheikh Ahmed Issa tuddee na ko dajeeb ren bi comme ni mu ko daan defee ak mboolem njabootam Amadou Abdoulaye Niass radiallahu anhu ak njabootam ak Seydou Ali ak njabootam am foofu léegi nag ñi nga xam ne ñoom la ci laal Omar xaali Cheikh Ali Ibou Seyd Modou Fall ci la bokk waaye sax dama jum naa njëkkee ci jiitu Cheikh Amadou jiitu Cheikh Islam xaadimatul Qur'anil Karim moom moo jiitu ñëpp ndax moo koy aalu bee seneen ko tudd rek saxaaba rek ñu koy fàttali ko ci guddi bi di ko ci laal Omar Sidi Hadi Wul Modou Fall ci la bokk Cheikh Ibrahim Barham Cheikh Serigne Mbaye mu kër ma jëlel xalifa boobu leen ci la bokk ci ñuy rendre hommage Cheikh Asseyida Acheikha Barakatu bint Cheikh Ibrahim moo mooy nekkoon Mauritanie moo di xale di kër benn ci ñoom ñuy rendre hommage ci la bokk xale yi xam rendre hommage ma ñuy ñaan yàlla ñu ñaan Mariam Mahlam Cheikh Mahlam Kani Awal ci la bokk mooy maam ci Cheikh Abdoulaye mii toog ci jotaay bi liggéeyal bàyyi liggéey bu rëy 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 àndoon ko woy juróom ko ba muy juróom bi dem moom it ma continué loolu Cheikh Ahmad Damien suñu bàyyi Ahmad Damien moo ko suñu bàyyi Babar Waxi Ndiaye ne ci bàyyi moo ko suñu bàyyi Babar Waxi Ndiaye di magam moom it tamit ci la bokk Alaji Seydi Alaji Ali Seydi Niass ca Taïba Niassène ca la bokk këram sax ci la Cheikh daan wàcc ñàkk mu ubbi këram bii daaw jéeg ci suma kanam bàyyi moo ko boole woon ak Alaji Ali Seydi mu toppatoo kuréel boobu moo tax Cheikh yi tamit di ko naan commence di ko ñaanal Cheikh Mamadou Mansour mu Cheikh Mamadou Mahmoud ndaw la waaye liggéey bu rëy jox na ko fii door a dem sëñ bi sëñ bi rëy moom it bokk na ci ñuy ñaanal Seydi Sidaati Sow mu xàddam na ci xarit ak Ndiaye bokkoon ci mboq xel bàyyi mu ngi mu joon a nekk la Goros laa ci Ndiaye wax leen joon ci la bokk Cheikh Mamadou Lamine dugal foo xam ci Diou Ndiaye bu defee dafa mu ñuy wax kenn moom doon mu xàddam ak Seydi bi Moulana Cheikh Ibrahim ci la bokk ñii mooy ñi nga xam ne Seydi Mohamed Ali Niang nekk sëb ci Seydi Xamar ak Cheikh Ahmed Issa di sëtëb si daya soofi di doon Babacar Niang ñeen xam nga xam ne mooy naa di mën naa ko si doomam ko monsieur Bob ñooñu mooy ñi doon rendre hommage bu leen pare yi nag ci la ñëw moom it ci lu gaaw waaw ñu fekkee njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahim bi ak Seydina Oumou Salama tamit Cheikh Ibrahim ci la bokk Seydina Habiba tamit Cheikh Ibrahim ci la bokk Seydina Mariam Assoula ci la bokk Thiam ci la bokk mu Mawlana Cheikh Ibrahim suñu sàkk yooyu suñu bàjjeen yooyu bokk na ci ñi pare ñuy parene bu nit waaye nag ñoom ñooñu ñëpp nag ci leen jiitu mooy seen càmmi bi ak Cheikh Mouhamad Bul Makki Cheikh Ibrahim Niass naka noonu yi tamit Serigne al Oustaz Mouhamad Ndiaye ñu gën koo xam ci Ndiaye Rahma ci la bokk Ndiaye Rahma ci la bokk moom nag invité spécial la ñëwoon na ci ngoon waxoon na dañu ñëwaat ci guddi yi yaakaar naa ne loolu rek la kon jeex na li ci tegu mooy ñu ngi tatagal di nuyu di wax bismillah suñ yaay suñ tanta suñ bàjjen bu baax ku jeex ci yàlla ku bëgg yàlla mason naa wax Cheikh Babacar Niang ñu benn bés ne ko mën naa yaakaar naa ne ak yi ko tubaab yi dañ koy wàllaaki mu amee ne xisa bu ma nekk nii ci suñ maam ay seetu sax moom baaru ñu maam ci nii ndax la ko man gëm naa ne bëgg bàyyi yaakaar naa bu ma lay xool bu yàgg rek ko waa moom ñu sax ma wax mu ne ma waaw dëgg la ñu wàllaaki la maam bu ma nekk nii ci sëy daa ay seetu sax mi nga xam ne mooy suñ maam mi nga xam ne mooy fondateur kër bi
Seyd Hawa ibn Cheikh Ibrahima bu gëna tudd mo tax ma nekk ni lool Cheikh Ibrahima daw légui ngay ci kaw xaw nga yu ci ba dal fenen bu fa demo na ñu gëna ak bu ñëw rek ay ñi yaala barakaat waaw ay barakaat la ñi yaala ko suñu xaar bëgg yalla bu baax bëgg Cheikh trop di wayam di xaritam ma ngi sétlu gamo taw ñu ngi nekk ci corona bi ñu gëna taré bi ngi waccé rek dafa def directement ci Seyd Elif Sall ne ko dama la gëna gis ci WhatsApp bi motax ma ñëw né ci la ma bu gaal ni ñu ko xéké sa tamit ko Cheikh Hawa mu ngi nooru tok ci pegg Seyda Seyda ay sëddu ñu gën ko xam ci nga day yaaka mu ngi nooru tok ci jotaay bi ñoom ñëpp ak seen mbokk yi Seyda na fi sëddu mu suñ baay haagi suñ maam haagi sax ma wax loolu muy def sëddu di bëgg mu ngi tok noonu mu ngi tamit ci pegg Cheikh Hawa ñen baa ma suma fàkkee ñene dañuy demaatal ci biir bàyyi nga bëgg léegi bi continue sama jogaate Seyd Habiba Seyd Habiba tudd naa ko tax boo ngete pare ni boo ko tudd naa ko leer boobu mu sama tax ñoom tudd naa leen ma leen a tuddan ci géej léegi nag Cheikh Abdul Malik nga xam ne moo war na tansiix jotaay bi moo koy tansiix mooy ubbi waaw mooy ubbi ci ñi ko tuddee yi nga xam ne moo ubbi ci ñi ko tuddee bi may bi ñuy sikkar yooyu de l'aci waaw mooy ubbil baaba xaw ak mbaam Cheikh Abdul Malik mooy ubbil baaba lu lay wax mu ngi dama gis rek ñu ngi defar si kon loolu la mooy ñëw nii dugg si ci mbooloo mi moom ngeen gisoon léegi muy ne yu magam ci xaritam bi Cheikh Anabi Sall Cheikh Ibrahim Cheikh Abdul Malik nag moo xeen ne jotaay bi moom mosu koo tarde ma gaa yi man buñ koy def koy toog ak ñun ba ma muy jeexee ñu wëyal nag liggéey bi Serigne bi sa doom Cheikh Mamad Taha maa ko fondateur ci sikkar si mu ngi nii toog te dana demoon ñu Gana Hawsa yaa ngi fi sikkar kër yaa ngi fi waaye maa ngaa xamal ne Mouhamadul Habib dem ak rakam Cheikh Omar Mouhamadul Habib ak Abdul Baqi ci fondateur yaa ngi ko mën a jàkkaarloo ci dégg ba ngeen dëggul ci ci après lañ ñëw ci edd bi yàlla ko fi mën a ñëw ñu fii Cheikh Ibrahima dafa daa kër laal na dara léegi sa gannaaw laa xaas ci bi ko bi taa amin arrive di am muy dal kaw ni yi garab yi laa naka sax yi bu xaw a tabu fekk booba dara yow rek lañ doon xaam fi ne yi final Sénégal lay wuyee noo ko bëggee rek noonu lay wuyee naxaar yi day la day la tëkku loolu laa waxoon damay tàmbali incha allah kon nag loolu mooy ni ci boola waaye gis nga man suma taxawaay bii am na lu xëy ne war a meññ de ren naa ko màggee ay trois heures ak quatre heures xalaatuma ko rek man bu ma taxawee ci jotaay bi am nga lu xëy ne war a dem na ko xëy rek defal leen koo si jekki-jekkal ko tartib awraax yooyu nga xam ne famille la am na fu mu jëm préparé leen ko rek jël leen liage yi te déglu ma Cheikh Abdoulaye Aga moom taxaa maa ngi koy xamal ne Serigne bi ko sonn ci guddi gi la dafay taxaw bàjjanam ci guddi mi ak bëccëg mi rawatina guddi yii alalam def ci dugg fexe na ba mboolem ne jaar bi teew nañ ci te incha allah danañ ko teg bismillah waaw rek alhamdulilah man bàyyi ko sa baaba léegi lu mu seede bàyyi ko si loolu lay la def Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye bisimilah jotale leen ko kii bi rahimul ax Cheikh Baba Baba Adeen leen الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين
ورضي الله عن الشيخ الختم الكتم مولانا احمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، وعن جميع خلفائه وعن خليفته المطلق ووارث سره شيخ الاسلام الحاج ابراهيم، لا يزال في جمال مولاه يهيم بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ñingi nuyu suñu sang suñu wajur suñu serigne di sang jotaay bi di sang talibé yi di sang sikkar kat yi di sang tag كدي في حضرة مولانا شيخ الإسلام شيخ إبراهيم رضي الله عنه، لمولانا الشيخ محمد الأمين من أقرن من نيو وقت موم من تكيون بايم لم تفه الأيام إلا ذاكرا للناس حكما أو مذكر ناسي، يا فوز قوم قلدوه فإنهم مستمسكون بأوثق أمراضه. نكوي نيو نيو بو خامني دبونا يلو اك مقامام اك درجه نيو بو سيل بوبو ñu ko nuyu moom la ñuy nuyu magam di xalifa cheikh islam di suñu sëriñ ñu ñëpp cheikh mohamadou mahi ibn cheikh ibrahim di leen ñaanal yàlla bu wér ak gudd fan ak dëgër ak mucc seen mucc seen wér seen dëgër jàmm àllam gi daf cee nekk waxuma jàmm taalibé yi. Le Chaalifa waxoon falaa naxusuka fi man janbitahniatin ida salimta fa kullu nnaasi qad salimu. Yéen yéen a ko yelloo yow boobu ñu jagleen leen dañuy jagleen seen mboolee ñu mbokk yu góor ak yu jigéen ak mbooleem mbokki taalibé yi di am mbégte ak cewarte ak kontante ci jékkiyaale ak yéen ci barab bi nga xam ne miin na leen lool ngir miin ko lool ci jamono seen waajur cheikh alislam cheikh ibrahim ngeen daan taxaw ci kanamam di wax luy jëriñ jaam yi te dañu leen ci loolu benn yoon coono mënta dox seen digganteeg loolu yaram mu suddante mënta dox seen diggante ak loolu ndax loolu ci la seen noflaay nekk ci la seen wér ci yaram nekk ci la seen bànneexu xol nekk daifun alimun shaibun mutahammisun li yansura dinan la yuridu qitala loolu moom mooy seen nashrab moo tax ñun ñëpp jaatu na ci ñun di leen di ñaanal yàlla wér ak gudd fan ak aajo yu faju fu ngeen teew ak fu ngeen teewut ndax suñ boobu rek lañ koy defal. Di ndokkeel suñu jigéen Seydina Fissa ci guddi gii nga xam ne
magazine dafa am digal boutique dafa am digal motax waxtu bu ne rek ñi ngi gis barke digal bobu nonu defé ci boutique ndax lo xamné cheikh rahim mo ci ñu xewu digal ñi du koy dundal ci jamono di ko continuer ba tay daf xati jamono jafé jafé jamono soppé ko bu jamono soppé ko mën ta dox digënté suñu ak digi ni kon ñi ngay ñaanal yalla ko ko yagg téwé amin ya rabbi yow ak képp ko xamné ñi ngi jappalanté ak yow ci guddigi ci loxo ci xalaatam ci jëmul ak ci ñaanal ñaan koku ñu la koy jaglel ci ko jaglel say mag ak say rak yu jigéen ak yu góor yi nga xam ne saa yoo gëssoo ci guddi gi gis leen ñi dend ak yow di jàppalante ak yow ci guddi gi ci teew ak ci taaral jotaay bi nga xam ne jotaay féeteewul ko kaw dañoo nekk ci jamono ju am ngëneel nekk tamit ci baram barab bu am ngëneel feete nañ juddug yonante sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi dox jëm ci feete ngénteem kon am nañ foofu ngëneeli jamono ñu toog fii ci minasa bi ci turbine bi nga xam ne jamono ji ak guddi yi ngin na waajuru Cheikh Mouhamadou Lamine ci leeram ga ci taaram ba ci xam-xamam ba ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci womat jaam yi jëmale leen ci seen borom ba Cheikh ba Cheikh Mohamed Cheikh ni ci waxoon ko o Cheikhu yëpp si mu wal minasatu wal asar wal dhikru wal amdaahu wal adwaahu ci xasiide bu yéeme mu ci mel na bàyyi bu toogee ci kàmm gi dama ngay muuñ ndax nes bi nesu jamaal la ci moom guddigi guddi jamaal la ci moom mu ne turbine ba yedwa sikkar sa tagg yonante bi salallahu alayhi wa sallam bi jolli ak asamaan yu verte yi nga xam ne ñu ngay dokkuwante ak sooroor yu verte yi nga xam ne ñu ngay dokkuwante ak asamaan loolu moo ngeen continuer di ko wëyal kon buñ toogee fii rek nga xam ne moom moo fi doon toog am sikk ne am nañ tamit ngëneeli barab ndax moom moo waxoon ci tijiga ida tanafas alaarifu fi ardin rufia anha albalaau arbaina wa ha anni tanafastu wa tanafastu wa tanafastu mu ne bu aarif nokkee ci barab yàlla daf fay deggi balaa ñeen fukk te maa ngi nii nokki naa fii nokki naa fii nokki naa fii loolu ci dëkk ba mu tukki woon la ko waxoon kon loo xam ci dëkk boo xam ne nag moom moo ko dëkkee woon di fa jaabante benn mii miim ko lool diggante bu tuddee nga ak juma ji Cheikh Ibrahim moom radiallahu anhu nga xam ne moo ñu fi dajale ñi ñëw ñëpp moom la ñuy xeeñcu si fii ci dëkki dëkkam bii nii nga xam ne wax na ne mbooti madinal mun a war a roogaat na ñëw ci dëkkam bi demee bay kàmm am ñu jugee madinal mun a war a ñëw di gàmm si ak ñun fii loolu kon ñu ngi firndeel
waxi Cheikh Ibrahim boobu noonu te loolu am na. Mboot boobu lenn rek moo ko ko may mooy mbëggeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di mbëggeel koo xam ne kenn xamut kañ la commencé kenn xamut kañ lay jeex kenn xamut ni mu koy def moom bàyyi ndax xaali maa Moustapha la ak la yudrikoo ni ma mel ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xel du ko daj te li xel di daj bëri na. Bëggeel boobu nga xam ne wax na ne ba mu koy dal jamono amul barab amul. وأحببته حتى أراني قلته وربي لم يخلق مكانا ولا وقتا. بغيناكو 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 بغيس ني مان ماي موم تي باموكوي بغ بوبو يالا دي دو جامونو دي دو تان اسباس امو تان امو عرب امو جامونو امو بوبو لا نيكون ديكو بغ nekkoon moom rek nag di ko bëgg yunus sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wax nañu ne leeram la yàlla njëkk a bind nuruhu awal wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal ijaad leer boobu yunus sallallahu alayhi wa sallam laaj na kenn sahaaba yi bu ñuy wax Jaabir ne ko ndax xam nga lan la yàlla njëkk a bind Jaabir na ko yàlla koy nont ñoo xam mu ne ko sa leeri yonent la yàlla njëkk a bind leer boobu ba muy leer ga bàyyi dafa nekkoon di bëgg leer ga pour la tuba bi war naa sufi sinatil kara te man taatu min hudaara in kuntu mufraga sopp naa ko bëgg naa ko aju ci moom boobu nit ñi ñu ngi ci diggante gémbéntu ak nelo ma bànnee ko ci diir bu yàgg te boobu man kenn rek a nekkoon di bànnee ko mu ne wasuhintu fi hadha zaman ñëw ci àllu naas yéen ñi di xëccoo man bëggee boobu noonu dañ ne dégg fi ñu rate bi man yi ruumu muhammad waaye fii laa ci maqaam boobu ma am ku boobu nga xëccoo nag waaye sax nañ ko xëccoo luñ ko xëccoo xëccoo mu ni ñoo jaar fenn ba jëm ci am dëgg laa feneen ndax man man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu minhu xaadiruhum képp koo xam ne am nga ay xaala ay may faw ñu toog ak yow dañuy amaale ci may yooyu noonu bàyyi wax feneen ne te sama rijaalun bil xadiimi wa innani usaadiruhum la an thani wa usaabiqu vous savez qu'on marche tout fait tout et qu'on vous a dit non pareil ou fait que les sacs am nañ tous les sept bokk nañu yëb ki nek yoon sallallahu alayhi wasallam damay rawante ak mom damay jël pé ci rawante bo fék ñi ngi rawante suma dundé ba jogé fi tamit samay top dañuy continuer de rawante ak kudd ñoom té dañuy raw keneen pour ñoom ci tous bo bëggé bokk nak nga xamné lepp lu yalla may bay bu koy gërëm day gërëm yàlla ne ci mbaaxam la moom yàlla ak ci bëggee la moom bàyyi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi fadli illahi naasi jalla jalaaluhu wa xubbi rasulillahi taha nabiyya mbëggeel googu bi muy jox suñu sëriñ Cheikh Mohamed Amin Lidiaza jël mboolem lijaasa yim mës a am moom bàyyi te ëpp na juróom fukk ñi bind ko bind Mauritanie bu rafet bàyyi jël bigam bind ci suuf ba kayit bi jeex mu jël càtt kayit bi ci côté droite bi
mortel ci li doon di do ma gel boku mané bi baye di wax ya mo ngi lamine na ko jëlal ko lere gi ko yow sama doom doomi jëm ak doomi roh ma ngi lay denk amana bi ni te yaay sama ndimbal ci sama yoon bi insha Allah ma ngi lay denk amana bi ba ndaje ci kanam yalla ci kanam yunus sallallahu alaihi wasallam ci kanam shaxs ya amana bi moy lan moy jëmbat mbeggel yunus sallallahu alaihi wasallam ci xol jam yi amana bi moy lan moy saxal tuddu yalla ci lambi ni jam yi ne ko wo inni kama qala ash-sha'ir ahimu bid'ati ma hayitu wa in amut wa til bid'atin man yahimu biha ba'di lamay jeex ci yunus sallallahu alaihi wasallam fek ma ngi dundu kero bu ma de dana denk bëggee bu ko xamne moy continuer di jeex ci yunus nabi sallallahu alaihi wasallam li ne bi dal mo ana ci ma fu ko gis rek ci xalda cheikh ibrahim fu ko gis rek wote lu ñuy fatali yalla ak yoonentum bi ak cheikh jihad ak baye kepp ko xamne musul tuti ci bir mi di trip di dal fogné am nga lu né ñu lay wo nga jëlaat référence ci Cheikh Mahamoud Gane nga xam ne ci berceau la mos moom ci berceau ndax ane bi mu tudd la bàyyi gént gént ku màgg a màgg a màgg gis ko moom Cheikh Mahamoud Gane muy raam jëm ci bëddi mooy borom jëndee te rappel waaye nag bu la ngay seeyaale ji xaaral ñëw bu ngay lën mu ne ñëwee ba ci bët yi bàyyi ci modestan mu ne bët yi la ko ñaanal ko ñaan boo xam ne xoli bàyyam bi dana ci baaxaale mu ne bët yi génne weenam bi jox Cheikh Mahamoud tamit muy nàmp meew mu sell di génn ci bët yi Cheikh Mahamoud tamit di ko nàmp bàyyi ne ma toog di yéemu naka la meewu sell nii di génnee ci nguur gi ci fin bi mu ne alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat mooy ju ñu ne maa ngi xabaar asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu doy rëdd ni ñu doyal liñ lay wax wala doyal ngeen doyal ngeen si Abdoulmalik yow danañ la tànkal insha allah am naa ko wax wala kon joxe naa ni mu ziyaara Baba Limi Dakar ñu fa dajee waxtaanal ñu ci kàddu Cheikh Mahamoud Gane dëgg jëg ñu xesos yoo xam ne man ne waxuma ne ñëpp pour dégguñu ko waaye man na su wax dama ne yi ma sax nga nii dama yëgut ko yëgut li de masu boko yëg nag gis naa Cheikh Mahamoud Gane ku def ba bàyyi ngay fal rampa ñam yi léegi doon yëngu tu mu nax la du mooy foo ko ko bàyyi ba loo fa su ma xoolee ba du mooy ma jooy su ma xoolee ma jooyee ma xoolee ba du mooy ko
أمر على الديار ديار ليلى أقبل الجدار وذا الجدار أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وما حب الديار شاغل قلبي ولكن حب ما سكن الديار ألا أيها النوام ويحكم هب أسائلكم هل يا الرجلان فقالوا نعم حتى ترد عظامه ويذهب بين الناس ليس له لب لا إله إلا الله لا شرفنا قلبي ولكن الغرمان سكن الديار برا من يسكن برا من يسكن سكن نصف برهاما Dul cinema badi ko nge ngo qol al jammi faqal gisbarama bokki dul ni nuyu te yitat ci nuyo bi sunu jigen nafisa bintu sheikh islam ndax ñok mom ñuko nan def ci bir negam ak jëkkeeram ci neegé bopam mu jigi mu genn ci medd mi tay muy fi xamuñu ëlëk fa lay nekk mané biram yalla ku ne xamugo waye rek yalla mom mu ngi fi won demb mu ngi fi won tay mu ngi fi ëlëk demb yalla mom lañuy ziyara ci bës bi nga xamné بسب شيخ الإسلام لا الحاج إبراهيم إياس شيخ الإسلام لا عمنا لبم دخوا جهور يا الله موتا بوغنا وقد قال ممدوحي فإني مفوض أموري إلى برهام فهو المنفذ من جهنا برهام مو سدل كنا كباي دي سدل بوناك يتالبير billahi dañ ci am dañ ñun ñëpp dañ ci am ñu leen di nuyu nuyu talibé ci kër baay nuyu mbokk ci kër baay nuyu chambi ñu na visa bintu cheikh al islam ci kër baay ñu leen di ñaanal yalla yalla defal leen lepp lu ngeen soxla ci zahir ak ci batin ci hiss ak ci maana mbokk yi bàyyi lim indi lu leer a leer wa nahju sabili waadixun liman yatada loolu la bàyyi wax ne man suma yoon
لك يا عبد البلاد قيادتي، فإني بلا بقاء بيضاحني، فلست أرى في القبل والبعد غيركم، فكلي لكم برهان ورحم مكاني. ولا حبذا شيخ الخليج إذا دنا الله لا إله إلا الله، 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 الله لا إله
لقد عشت دارا كل
وقال قريب لدينا نكون فيقول
fakira miskin sokore gatlo re sokonto forma nyonir kamba jan baler senaka sabi makhu motai bamba asama bhale to pai ga jan to gusaiwa raful jamila ko par jopa mantu rabba parta moy bani go siwal na lagda فهم الفحور حكم القرآن حفظناه